Sëñ Tuubaa xam na ni man gone yi maanaam gone yi dama leen mujj yërëm sax la ilaha illallah lii de bu dem bu doon tey du ngeen ci dugg yéen yoonu wii di yoonu Sëñ Tuubaa wi lii ci mata kaas mata naqar lu bari na Omar Diagne lu ne yàq na ko fu murit ba yegg ci xaalis yi ñuy jox sëriñ bi xaalis yu baaxul laag dañ koy balancer rek faraamu sonir lu ne mu tudd ko tudd Tuubaa boobu ana ngeen ak loo xam ne kenn mënu koo lim na ngeen naan ko seeti la nag association de nangam nangam loolu yëpp yéen la intéressé moom waaye lii bu fekkoon de am njaay lamb na waaw ndax seen audio yi fi wite na ñi ngi koy dégg penkook soow fu nekk ñeeni waxaale xaalis ak bindal liste bu toll ci nangam na nga benn seen numéro carte d'identité balaa màggal gi finance bi dana génn xanaa lu ngeen màggale ngeen doon lijjanti juum ngeen juum te gu mag wala yéen a ko tey benn problème bu tax ngeen di wax amul waaw wax naa leen ci sama wax ci jàll yoon wi bu ci amoon lu garaaw lu ko engagé bañ koy lijjanti maa ngi yéene ci yem yéen kenn du leen woo ngeen lambari naan dañuy porte plainte Ousmane Sonko lu kenn xamul yéen Ousmane Sonko ba mu nekkee ci opposition bi laa wax de bu ngeen ko porte plainte woon du ngeen ci am ndam waxuma la moment yi ngeen naan da ngeen koy porte plainte ak da ngeen nangam dossier Adji Sarr Sonko lu ko gën a garaaw amoon na fi ci réew mi ñaar ñi ci gënoon a fës gën ci ràññeeku muy Madiambal Diagne ak maître El Hadji Diouf ñoom ngeen jël def leen seen wet man nag dama gën a am ak gàcce ci yéen bi ma déggee nga naan ñi ngi sant Madiambal Diagne ndax moo na ci jàppale Madiambal mi ab dossier am të bam daw dem France tay la jabaram ak doomam ngeen di jokkoo moom ngir dossier bu ngeen ràbb fii foofu ngeen daamalee tappale nag dossier bii bu doon ak dëgg Madiambal du ci jot Madiambal ab dossier mu ko jaaxal mu ko tax a génn réew mi maître El Hadji Diouf moom daanaka moom li ëpp ci dossier yi mu jël ay dossier naxa sa xandang la mais du ngeen ci am ndam man naam nag da ngeen ci am xaalis waaye du ngeen ci am ndam te da ngeen ci am yeddaangi sëñ bi yebalu leen yoon wi yebalu leen waa Touba yebalu leen seen bopp képp leen yebal moo leen tax a jóg bu leen fontoon nit ñi moom leen nit ñi am na ñu ma ciy woon ak waaye man woo ma ak baayam dossier bi ñi ci wax du jeex daanaka ñu bari wax nañ ci dama bokk naa ñi njëkk a wax te la ma ci waxoon dara du ko dindi ba tey Touba yebul leen tey yebul leen suba yebul leen ginnaaw suba yoon wi li fi xew te jaral lijjanti bari na fu ngeen newoon booba ba léegi ak seen association bi xamu mbootaay xamu kuréel mooy lan ak lu leen tax a jóg yéen ñetti nit lambari naan ñun bu leen fi tudd Touba ak sëñ bi tooñ ngeen sëñ bi nag waaw sëñ bi yebul leen tàggu leen ko yegu leen waaw Touba bu ñu lijjantul dara kenn du leen yebal na leer Sonko nag ginnaaw ba mu amutoon doole maanaam ba mu nekkee ci kujje ga la néewoon doole as ci tey bi muy président assemblée nationale nag la amoon doole boobu rawatina tey bi mu nekk assemblée nationale deuxième personnalité de l'état seen plainte bi dara la dul jariñ dara nag yéen a ngi waxaale nag waaw seen audio yi waxaale yeeg xaalis bi lii doo nga tax ngeen duggoon ci nag yéen a xam nag may wax nga naan ay ñi ñoo yebaate de yéen a fu ngeen dëkk Touba yéen la illa ana benn waay benn commenté naan dëkkoo Touba ma ne ko yaa ñeme ay kàcc ci dëgg ma ne Touba la juddoo fa laa màgge fa laa yoroo fa laa dëkk ñëw fi ci màggal gi ma dalal la dëkku mu fa ndànk sax dëgg laa fa def man da ngeen nekku ci aw yoon ñu leen koy wax waaw naan porte plainte xanaa porte plainte moom da ngeen defe nii la yombe Madiambal day doy am na lu ko doy ñu ngi sant Madiambal Diagne Madiambal kay dossier bu concerne waa Touba ngeen ci sant Madiambal waaye ba ngeen boole waat ci Moustapha Diakhaté de santaale ko ci yéen a perte cim dégg ngeen waa Touba dafa am ñu jug ci waa Touba ne dañuy porter plainte le président Ousmane Sonko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu man la seen mbokk Oustaz Bécaye Diakhaté damay jël défense le président Ousmane Sonko sans hésiter dafa am ñu jug ci waa Touba ne dañuy porter plainte le président Ousmane Sonko parce que ba mu demee Touba def ne dañoo sotti xaalis bu bëri biir Touba te benn Mbàkke sax la ko waxee d'ailleurs ma ne yow vraiment li ngeen nekk ay sëriñ moo tax vraiment yéen ni du mën a àgg ak yéen parce que ñun dañoo respecté képp kuy sëriñ mais wax jii nii su ko keneen waxoon ku dul sëriñ benn waay wax ko nii rek nañ ko porter plainte parce que ñun tamit nañ ko poser question ne ko ban yebeel nga am suñu sëriñ si
ba le président Ousmane Sonko ne dañoo jël xaalis bu bëri sotti ko Touba yow nga yaakaar ne xaalis boobu si sëriñ si fa la jëm kan moo la wax loolu le président Ousmane Sonko bu ne dañoo jël xaalis sotti ko Touba les hommes politiques moo tax ñuy wax hommes politiques yi nekk Touba am na ay hommes politiques parce que sëriñ si suñ kii le président Ousmane Sonko waxul sëriñ si waxul ne sëriñ si nañ jox xaalis les hommes politiques lay wax parce que meeting politique la politique sain yi moo taxoon muy wax kon vraiment que yow tamit war nga indi explication ñoo ngi lay ñaan nee naa li bu ko kenn waxoon yàlla xam ne dañ koy porter plainte ñun tamit parce que nañ moom tamit foog mu wax ñu bañ yebeel la am suñu sëriñ si rek ba le président Ousmane Sonko ne sotti ñen dañoo sotti xaalis bu bari Touba rek yow nga jël sa xalaat lépp ne xaalis boobu si sëriñ si moo tax muy wax non les hommes politiques moo tax muy wax loolu erreur la ma leen di ñaan vidéo bi képp ku si mën a jot loolu erreur la jeu bu leen ci dugg foofu baaxul le président Ousmane Sonko waxut ak sëriñ si képp kuy sénégalais xam nga ne murit xaalis tiitalu ko képp kuy sénégalais mais boo nekkul sax murit xam nga ne sëriñu murit yii xam nga ne xaalis wala ay xaalis politicien tiitalu leen la nekkoon seen maam Cheikh Ahmadou Bamba loolu moo nekk ci ñoom sëñ Touba ba papam gaañoo génnee àdduna Mamour Anta Sali la joor ñëw di ko koromp bugg ko jënd di ko ay poste di ko alal lam ko waxoon ne ko xaalu lii irkan li abwaabu salaatin taxul jawaïsa wa tu'ni kulla maaxinin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wa lastu raadiya ayra ilmi wa din wa lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yu'nini wa yunjini anna ufawidu axwaali liman ajizu an xaali anfusihim ajza almasakin sëñ Touba lam waxoon la joor looloo nekk si képp kuy murit ne ko man mun leen maa jënd àllu àdduna feesul sama bët kudul yàlla dayuma sëñ Touba loolu la waxoon la joor képp kuy murit nga moo xam nga sant Mbàkke wala Buso xam nañ ne kudul yàlla dayu la kudul sëñ Touba faale woo ko kon le président Ousmane Sonko waxul loolu man kay yow laay laaj man Oustaz Bécaye Diakhaté maa lay interpréter man maa lay laaj lan moo tax le président Ousmane Sonko wax ne dañoo sotti xaalis bu bëri biir Touba wala Mbàkke yow nga jàpp ne moom sëriñ si ñoom lay wax yow mais lan moo tax loolu maa ngi la koy laaj sama numéro am ko yomb na jot ma yomb na soo ma ooyee ma décroché la dama bëgg rek ngir yàlla man maa la koy ñaan man Oustaz Bécaye Diakhaté ku ma xam ci yoonu murit xam ne ku bëgg si Ahmadou Bamba la du ma murit mais ku bëgg sëñ Touba la maa ngi la koy ñaan wax ma téléphone oo ma téléphone bi wallahi wa rabbul kaaba boo ma convoqué boo ma waxee loo xam ne man yem na maanaam ma defaat vidéo ne le président Ousmane Sonko nekkoo ci dëgg lan moo tax le président Ousmane Sonko ne Touba dañ fa sotti xaalis yow nga jël wax jooju ne Serigne Seeko moom mais homme politique yi moom lay wax les hommes politiques Touba am na ay hommes politique maa ngi xaar nag seen appel ngeen woo ma wax ma lan moo tax rek ngeen ne Serigne si ñoom moom wax ji man la woon seen mbokk Oustaz Bécaye Diakhaté asalaamualeykum wa rahmatullahi taala. yéen ci boppam yéen a amul benn worma ci Serigne Beek ak njabootam. waaye xaalis bon bu fa duggee ñu bon ci ñu bon la jëm rek. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar maanaam sama vidéo bi li tax ma di ko def maanaam mooy ñii ma taf nii moo tax ma def vidéo bi maanaam maa ngi leen di wax ne ñii barki Sëñ Bamba li Sonko jaral Serigne Touba ñoom Serigne Touba jaralu leen ko. maanaam Sonko ak worma ji muy wormaal ci dëkk bu tedd bii nga xam ne bu fa ñëwee buy def politique sax du ko defee ci biir dëkk bi Mbàkke la koy defee maanaam wormaam day àgg ci ba ci maanaam yëre yi muy sol ak ni muy waxee ak gëdd gi muy jox sëñ Muntaxa ba nga xam ne maanaam bañ gim bañ politique day tax bu buy ñëw maanaam yëre yi muy sol sax da ciy feeñ. waxuma la dara maanaam ñii taxaw naan dañuy dem buntu tribunal naan dañuy porte plainte maanaam juge bi ñu yóbbu lii sax. yéen da ngeen koo yàq yéen ki ngeen di pelante dafa am immunité parlementaire nekkul n'importe qui ci réew mi Sonko ba muy wax xaalis bu bon dugg na Touba maanaam Serigne Mountakha ak ñi nga xam ne maanaam ay sëti Serigne Touba lañ te sellal te bëgg Serigne bi ci lim nekk ñu nekk ci lim wax ñu wax ko fi mu woote ñu yem fa ñooñu taxul ñuy wax Sonko daanaka majeure partie bi muy wax mooy maire yi ak adjoint maire yi ak genre yooyu nga xam ne maanaam dañoo ñëw pour dem ci Jomaay maanaam bokk ci partem bi wala bokk ci coalition bi ba noppi jóge Touba maanaam Sonko bi muy wax ñooñoo tax muy wax
beneen bi ci topp ak seen genre mbàkke gi ngeen xam ne maanaam yéen ñi ngeen xam ne maanaam liggéey moom daa mel ne ngeen ko jommali seen bopp liggéey dafa mel ne ngeen ko jommali seen bopp te da ngeen a bëgg fu ngeen toll di tedd ngir ne lan mbàkke ngeen sant si yéen moom fi mu ne da ngeen a jàpp ne maanaam liggéey dafa leen a jomm liggéey jomm leen de dem leen ngeen liggéey yi te bàyyi Sonko mii tey damaa dugg ci benn garage mécanicien ma dégg ñu naan man de bàyyi naa Sonko dafa yeb sëñ Muntaxa dem ba biir Touba naana xaalis bu bon dugg na fa ak màggal gi ñuy waaj mu mel ne sëñ Muntaxa dafa jël xaalis bon pour màggal sëñ Muntaxa wallahi laasimi xaalis fu mu ko fekk fa la koy ba kuy jël ay milliards di ko dimbale ñoo xam ne sax nekkul Sénégal maanaam ay yeneen réew lañ yoo xam ne dañ leen di not te ñuy réewu jullit muy yëkkati xaalis di leen ko jox di jël ay milliards di ko jox ñoo xam ne maanaam inondé ndox moo leen gàllankoor ba fañ jëkkoon ñu jóge di jël ay milliards di ko dugal ci taalibe bi defe nga ne maanaam jomaay mii dana jël xaalis bu bon di ko yóbbu sëñ Muntaxa jomaay mii dana jël xaalis bu bon di ko yóbbu sëñ Muntaxa yéen si boppam da ngeen a yeb sëriñ bi yéen ak waajooy toogoon naan ay Sonko day defee sëñ Muntaxa di ko wane ne ëpp ma mbooloog ay da ngaa woote surna xasida mais suba gën a woote fee maanaam yéen ci boppam yéen a amul benn worma ci sëriñ beeg ak njabootam benn worma amu leen ko ci moom tey ngeen taxaw ngeen naan da ngeen di porte plainte Sonko yéen Sonko gën leen a bëgg sëriñ bi muy sëñ Tuubaa gën leen a bëgg sëñ Muntaxa mii fi nekk sëñ Tuubaa gën leen a bëgg lu ñoŋal maanaam dëkk sëñ Tuubaa ba bañ ne maanaam ne Tuubaa sax amut modèle buñ koy indil maanaam Tuubaa am na modèle boppam Touba am na modèle boppam boo xam ne dañuy ñëw rek fekk ko noonu rek renforcer ko mu jàll ngeen taxaw fi naan Sonko ngeen di porte plainte yàq ngeen ko yéen maanaam ci système bi ngeen bokk yéen da ngeen a bokk ci système bi nga xam ne da ngeen a nekk Touba di ko yàq yéen da ngeen a bokk ci système bi nga xam ne da ngeen a nekk biir Touba di ko yàq ñun jeunesse Touba bi nga xam ne ñu ngi dëkk Touba ba léegi amagul lu ñu neex Touba ci wàllum assainissement maanaam yéen ñu ndaw ñii yéen xale yu ndaw su tuut si ak borom mbaxana yu sew yi ak borom kaala yi nga xam ne seen kaala njëkkewut ci ndigg ba pare ñëw ci bopp ne fa nongu tegu yéen a ko yàq may leen Sonko jàpp Sonko na ko Cheikh Bara Ndiaye waxe woon ba yowmal xiyaam lu ko neex lay dégg waaye ba yowmal xiyaam laa la wax liñ jox Touba liñ ko jox ci carte xam nga élection 2024 yi 90% la gagné Touba 90% te incha allah on verra ci kanam lañu jëm on verra nañu dem fii ba 2029 2027 élection yu Sénégal sumb incha allahu taala Pastef ak Sonko 90% ba 100% incha allah dinañ ko am biir Touba sëñ bi ñun danoo yeewu ba yee ñu nekk suñu wet ngir xam li Sonko woote ak li Sonko bëgg biir Touba dama xam ne loolu moo jariñ jeunesse ba fa nekk moo jariñ jeunesse bay ñëwaat ëllëg Sonko du dox ci luy yàq Touba du dox ci luy yàq fenn maa tey laay tegal benn waaye bi leen de mu gis ma tag sama brasserie mu naa ma doog a teg xanaa dëkkoo Touba ma ne ko Touba laa dëkk ndax damaa teg benn son Mouhamed Niang son bi jàll sëñ Sambay ñëw mu diglu son mu ne xanaa Touba nga dëkk ma ne ko waaw mu ne ma sa brasserie bi doog a teg xanaa déggoo Sonko li mu wax si waa Touba ma ne ko lu mu wax mu ne nee na xaalis bon dugg na biir Touba ma ne ko wax na dëgg xaalis bu bon bu duggee biir Touba ñu bon ña fa nekk maanaam la sëñ Abdoulaye waxoon xaj yi lu tax ñu ne sëñ Abdoulaye ñu ne ko xaj yi ci biir Touba nga indi nag mu ne xaj yi seeni moroom xaj la fi fekk si rek waaye xaalis bon bu fa duggee ñu bon ci ñu bon la jëm rek xaalis bon moom bu duggee biir Touba ci ñu bon la dem ci la jëm si Seera Fall waxoon na ko yoon wi ñang nañ ko ba mu àgg waaye lu koy yàq du jugee ca biir di dugg ci biir ñag bi waaye ñu ne ci biir ñag bi ñu ñagaale leen ñoom ñoo mën a yàqaale ñag bi respecté leen Sonko waaye Sonko yàlla na suñu borom may la gudd fan wér ak wérle nga yàgg fi yokk ànd ak lépp ak chahadu daare ni ba 2029 ñu fal la jaa ngeen jëf. waaw soxna Xadi pourtant de na nga def yaa ngi ci jàmm wuyu ma damaa coupé frère président nii door a di sa message wóor na yàlla pression bi ma teg moo rëy fàttewoon naa la ko wax sax léegi yow fi mu nekk nii yow da nga am sa mbootaayu bopp wala parce que sax am na financement yu gaaw yu ñu wax fi mu nekk nii yéen ma sant dik ma ko fi mu ne nii pour yéen jigéen ñi damaa xamul nag yow da nga am sa mbootaayu bopp wala yow da ngay former nii rek bu fekkee da nga am sa mbootaayu bopp def ma si ma wax la ni ngay def waaw yooyu moom ndax dama am liggéey bu rëy bu ma def envoyé leen ko première daal ne leen Touba du ma fa xaar dara dama fay dugal sama xaalis moom li mu bëgg mooy buy ñëw bu doon ñëw màggal fekk si ngeen pare moom financement yi ne bu soobee yàlla moom moo may ànd su fekkee parewut ñëpp parewuñu day ñëw spécial defal leen ko ci fi ngeen toog xam nga loolu moo gën a neex amul demal fii amul demal faa da ngay bind liste bi
ba mu mat président trésorier secrétaire tur sant numéro carte d'identité numéro téléphone loolu rek képp mooy identification bi. loolu nag yow moom bu fekkee ne am nga mbootaay defal ko ñëpp bindal soxna si ñii ci xeex lañ ne waaw ñii moom bëgg nañu nit ñi jàppale leen te bëgg nañu woon nii lu leer dama leen a envoyé formation yi ñu ne ma formation sax gis nañ ne day yàgg nañ ànd ak financement yi benn yoon barke alxuraan barki démb samedi directeur SAR moo fi ñëwoon di Mamadou Habib Diop ànd ak Ablaye Niane ak soxna Roqee Dra mi yor mouvement première dame mouvement international Sénégal ci kanam seen nga bi ñëwee directeur SAR xam le ne am na xaalis bu ne ci moom ay milliards a ngi fi yoo xam ne nii financement projet yi rek moo ko tax a jóg te waa Touba moom bu soobee yàlla kenn du leen ci jiitu Ablaye Niane aussi moo yor DER moo remplace ay démbooj moom itam xam la ne képp ku defar sa projet indi des na la ko financé fii mu nekk nii temps bi nekk temps la bu am solo ci ñun yow nag fi mu nekk nii bu la ci kenn jiitu ndax yow rek yaa war a am financement sax yow mi am métier nga xam ne yow am nga sa mbooloo ba pare dégg nga waaw nañ même bu la jofut señal yow defal nii def ma siñ fan yi ni ma chargé dafa ëpp de dafa fi ma nekk nii diggante semaine bi daanaka 2 junniy nit ak juróom-ñaar téeméer ay bind naa leen muy fukki groupement ak ñaar waaw fi mu nekkagul léegi nag groupement yooyu dañuy xool nan leen di partager def leen ay 50 personnes wala 25 ndax financement yooyu mooy gën a am solo ni ma ko gisee nag man bu fekkee ne ni ñu ma defalal reefan ak yeneen dëkk yi noonu lañu def moom kenn ku ci nekk dañuy xool bu doon million wala 2 millions jox la ko loolu nag yéen bu ngeen dajalee lépp xam nga ne bu toll ne 50 personnes kenn ku ne 1 million 50 millions la bu ngeen dajalee 50 millions yi ngeen liggéey ci muy dara ñii xamuñu financement yu ndaw yi gars yi xam de daan def de ak lii gars yi daan def xamuñu ko président fi mu nekk nii xaalis bu bari la génne ndax combat bee tax daa bëgg a gagné élection locale yi am ci dara am ci présidence yi deuxième tour it mandat it xam nga ne dina ci gartànkatu ba yëpp ñun nag ay développement la ñuy def ànduñoo kenn ku mel nii ku mën a dimbali man opposition dootuma ànd ak moom yaaram dootuma ànd ak moom dégg nga man nag lépp li ma waxoon soxna Sële rek man maay seen avocat barke borom Touba defaral say dossier yow waaw loolu daal laa lay wax waaw